wi ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaarawaat di àndaat ak yéen ba tey ci jotaay yi tey xadis bi ñu bëggoon a fàttalante saxaabi bi ñu ko nettali jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy Abu Musa al Ashari te turam mooy Abdullahi ibnu Qays radiallahu anhu mu ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na masalul jalisi saalixi wal jalisi sawi ka xaamilil miski wa naafixil kiir fa xaamilul miski imma an yuxsiyaka wa imma an tabtaaca minhu wa imma an tajida minhu rixan tayiba wa naafixul kiir imma an yuxriqa siyaabaka wa imma an tajida rixan xabiisa muttafaqun alayhi àndaaleeg ñu baax ñi ak toogaaleeg ñoom dafa bokk ci jikko yi ñu baax ñi bokk ci jikko yi sant gërëm ko bokk ci li mën a jural nit ki tax ak àdduna ak àllaaxira waaye àndaaleeg ñu safaanu ñi nga xam ni seen jikko rafetut seen diine rafetut àndaaleeg ñoom bokk na ci yi nga xam ni luñ ŋàññi la te luñ bañ la te ay jëf la joo xam ni boroom bakkan bu kawe ku am gis-gis ba sori ku bëgg dara du ko def te bokk na ci li mën a jural nit ki toroxtaange ak pertaange àdduna ak àllaaxira ci kaw lool nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi soññee ci àndaaleeg ñu baax ñi sori àndaaleeg ñu safaanu ñi ci hadis bi mu ni mu misaal joxe ci ñaari misaal ci àndaale bu baax ak àndaale bu baaxut joxe ci misaal yoo xam ne day tax mu jigeel maanaa li nga xam ne moom la bëgg a leeral mu àgg ci nit ñi loolu nag lu yonent bi manoon la yàlla ko mayoon ci mën a misaal li mu bëgg a wax ba mu leer ci ñi nga xam ne ñoom lay waxal mu ni misaalum àndaale bu baax wala toogaale bu baax ak toogaale bu baaxut mi ngi mel ni kuy jaay parfum ak koo xam ni day tëgg wurus wala xaalis koo xam day yëngu ci tëgg defar wurus wala defar xaalis toogaale bu baax mooy koo xam ni day tegtal ki nga xam ne moom lay toogaaleel yàlla ak lépp lu koy jigéeñal yàlla waaye toogaale bu baaxut mooy koo xam ni day soril ki nga xam ne moom lay toogaaleel yàlla ak lépp lu koy jigéeñal jëme ko ci yàlla mooy jaamu yàlla ak yu demee noonu mun nag moom yonent bi alayhi salaam mu ni toogaale bu baax mooy toogaale ku baax ku ko def yaa ngi mel ni ku toogaale koo xam day jaay parfum nee na ku jaay parfum moom benn mu may la ci parfum bi muy jaay wala nga jënd ci parfum bi am parfum wala boog xet gu neex di bàyyi ko ci moom di jëm si ci yow toogaale ku baax noonu la mel boo toogaaleeg moom benn mu may la ci jikko yu baax yi nga xam ne moom la amee mooy nga jële ci moom jikko yu baax nga amee ko ni mu ko amee wala boog nga jële ko ci moom nga amee ko ni mu ko amee wala boog bu fekkente ni jële woo ci moom jikko yu baax yooyu mu amee sax ku la séen nga àndaaleeg moom wala nga toogaaleeg moom mu jàpp ni kooka nam mel noona nga mel ndax jikko yi dañuy sàccante te nit ku ne it kami toogaaleel atteb kooka lañ koy jox moo tax waykat di wax ni anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi nee na bul ma laaj kii mooy kan waaye laaj ma ki nga xam ni moom lay toogaaleel kooka nu mel rek noonu la mel te yonent bi alayhi salaam waxoon na ni al mar'u ala diini xalilihi falyantur ahadukum man yu xaalil ne nit ki mi ngi ci melokaanu ak diine aaday ki nga xam ne moom lay toogaaleel wala moom lay xaritool moom lay àndaaleel mooy waayam kooku nu mel rek noonu lay mel kon kenn ku ne ci yéen na xool ki nga xam ne moom lay xaritool te moom lay àndaaleel moom lay toogaaleel kon toogaale ku baax njariñ rek lay jural nit ki benn nga jële ci moom jikko yu baax ak diine ju rafet wala ku la seen nga ànd ak moom donte jële woo ci moom jikko ju baax ak diine ju rafet it mu jox la àtte jëmm jooja ak donte meloo ni moom waaye toogaale ku baaxut mi ngi mel ni toogaale koo xam ni
day tëgg wurus wala xaalis kooku boo toogaale moom benn mu lakk sa yére wala boog xet gu bon di bàyyi ko ci moom di jëm si yow te mooy saxaar si nga xam ne mooy bàyyi ko ci li muy wal ak li muy ëpp te mooy furna bu mu yor di ko ëpp wala mu di ko wal toogaale ab safaan noonu la mel boo toogaale ku baaxut koo xam ne melut na mu war a mel jikkoom rafetut diinam rafetut benn mu wàlle la jikkoom yu bon yooyu nga xam ni te mooy ñàkk diine ñàkk rafet diine ak ñàkk rafet ay jikko benn mu wàlle ko nga mujj doon ko ñaaw jikko doon ko ñaaw diine comme moom su loolu amut te lu yombut nga ànd ak nit te jëlewoo ci moom ay jikko ndax jikko yi dañuy sàccante bu fekkente loolu amut it ku la séen nga toogaale ak moom wala ngay àndaale ak moom mu jàpp ni yéen ñaar yéen a yem mu jàpp ni yéen ñaar benn ngeen ndax almaru ala diini xalilihi mu jox la àtte boobu rek kon looloo tax yonte bi alayhi salaatu wasalaam ni soññee ci xadis bi ñu àndaaleeg ñu baax ñi ak ñi nga xam ne seeni jikko daa rafet seen diine rafet sori àndaale ñi nga xam ni baaxuñu te seen diine rafetut seen jikko rafetut moo tax sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu di wax ne wala tu saaxib xayra man bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanal muraat lu àndaale kudul koo xam ne àndaale gi nga àndaale moom da nga ci dolliku diine akum xel mais soo ko defee de da nga am li nga bëgg kon koy àndaale rek na doon koo xam ne tane na la te mën ngaa jariñu ci moom benn mu jariñ la ci sa àdduna wala mu jariñ la ci sa àllaaxira waaye bu àndaale koo xam ne àndaale ga du la jural njariñu àdduna du la jural njariñu àllaaxira kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante waaleykum salaam wa rahmatullahi taala